asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokk yi noo ngi leen di nuyu di leen ziara di jiital ci nuyoo bi sëriñ Abdourahman ñaan yàlla sunu borom defal ko wér te yàggal ko fi ak mboolem njaboot gi di nuyu mboolem ñi fekke jotaay bi di ci jiital kilifa yi fi teew di ñaan ñu fekk kay déwén ñu bari jaamu yàlla gi ci sunu borom sant te mooy julli gi ak tuur deret gi itam yàlla nañu ko yàlla nangul. mbokk yi bisub tey jii nag bisub jaamu yàlla la, bisub mbégte la, bisub cant la, bis la boo xam ne saa yu ñëwee dana am kum ñuy fàttali muy boroom pas-pas ba ci boroomam, muy xaritub yàlla ba Seydina Ibrahim ak doomam di ñuy wax Ismaayil radiyallahu anhuma wala alayhima salaam ak soxnaam Haajar. ñuy ñoo xam ne amuñu woon lu ñuy bëgg mbaa lu ñuy bañ lu dul la yàlla bëgg ci ñoom te tànn ko ci ñoom. loolu tax na bi ko sunu boroom digalee mu rendi doomam Ismaayil amul benn deng-deng moom Ibrahim lu dul fas yéene def ndigalu sunu boroom. te xam nga ni Ibrahim bi ko sunu boroom di wërsëgal doom booba mag la, naagu na ci am doom itam. jamono jooji la ko sunu boroom may doom muy Ismaayil. moom Ismaayil bi mu demee ba dëgër am kattan mën a ànd ak waajuram Ibrahim di ko dimbale ci ay aajoom. ci jamono jii la natt bu wàcc ci kaw Ibrahim, yàlla digal ko mu rendi doomam jooju di Ismaayil. muy nattu bu diis ta tar, waaye ki nattu bi dal ci kawam muy Ibrahim ku wóolu boroomam la, ku xam yërmande boroomam la itam. moom lañu alquran di wax fa basharnaahu bi xulaamin alim fa lama balaxa maahu saaya qaala yaa bunayya inni araa fil manaami anni azbahuka fanzur maa saa tara. waaye Ismaayil itam pas-pas bi nekk ci waajuram Ibrahim moo nekk ci moom. loolu tax na bi ko waajuram Ibrahim laajee xalaatam ci li ko sunu boroom sant déng wut moom itam da ko daal di wax rekk defal li la yàlla sunu boroom sant, bul am genn jaaxli ci man, danaa insha allahu danaa bokk ci way muñ yi. moom lañu alquran di wax ifxal ma tu'mar satajiduni insha allahu min as-sabirin. soxnaam Haajara itam taxawaay boobu la am. kon ñoom ñépp dañoo maase nangu ñu wéyal ndigalul sunu boroom subhanahu wa taala. ci diggante boobu bii nag Ibrahima fas yéene jëfe ndigalul boroom ci la ko sunu boroom jotee am xaaf mu mag. kon mbokk yi bis bi nangu ndigalul sunu boroom mooy sabab si. bind biñ ci war a jàng itam mooy waru wommatu gu wér jëm ci ndigalul yàlla ak nangu ab dogalam, nangu gu rafet. te xam ne ndigalul yàlla sunu boroom lu mu diis diis jëfe ga aw yiw rekk lay jur. ci lu mel ni itam sëriñ bi mi ngi ñu ci andi ak leeral ci xikmatu. sëriñ bi daa wax ne ab jaam saa yu jógee jëm ci boroomam ci def ay ndigalam ak moytuy tereem, ndax yàlla moom dox jëm ci moom mooy defi ay ndigalam ba egg ci boroomam. bu nee sama boroom dama bëgg nangam, suñ boroom da koy wax ne yow sama jaam li ngay sàkku te bëgg ko may naa la ko, jël ko.
bu ne yow sama borom dama ragal nangam yàlla sunu borom da koy wax ne yow sama jaam bul am lenn looy ragal musal naa la ci loolu yi ngay ragal ndax yàlla moo bind lépp te moo am kàttan ci kaw lépp. bu fekkee nag jaam boobu lam bëgg daa dëppoog la gën ci moom sunu borom da ko koy defale nam ko bëggee. bu fekkee loolee mu bëgg di ko ñaan yàlla gënut ci moom yàlla da ko koy wotteel la gën ci moom. bu fekkee la muy ragal ba di bay ñaan yàlla sunu borom musal ko ca moom itam benn sunu borom jëli fa la muy ragal ba du ko gis mbaa mu di ko dégg, wala yàlla jëli fa bàyyi fa jëmm ja waaye jëli fa ca la muy ragal. lu mel ne sawaraw Ibrahim bi ko Namruus sànni woon yàlla jëliwu fa sawaraw waaye la ñuy ragal ci sawara muy lakk moom la ci yàlla jële. kon li ñuy jàng ci xikma bi rek mooy ab jaam li mu bëgg lépp ak li muy ragal lépp ñu ngi koy amee ci topp ndigali yàlla yi tey moytandiku tere yi. kon li may tëje rek mooy way jur yi nañ xool ci Ibrahim di diisu njaboot gi te jox yitte yar bi te yar leen yarub lislaam. waaye njaboot gi itam nañ xool ci Ismaayil déggal seeni way jur di leen topp. waaye soxna yi itam nañ xool ci Haajar topp seen boroom kër topp gu rafet tey muy moytoo juyoo ñoom te di leen dimbale ci topp yàlla. kon kàddu yooyu ñu ngi koy tëje foofu. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.